asalaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jaamu Sen Sport 221 Brésil jël na revanche am kanamu Sénégal 2-0 la Brésil da di dóor tey ji Sénégal gannaaw bi ko Sénégal dóoree woon 4-2 loolu mu ngi xewoon ñaari at ci ginnaaw juin 2023 Sénégal dafa dóoroon Brésil ñeent bal ci ñaar tey ji nag mu yóbbu ñu ca Emirates Stadium muy stade Arsenal daal di ñuy jox ñaari bal ci dara ci 35 minutes nag ci la ñuy dugal ñaari bal yépp matchu tey bi nag suñu xoolee ki nga xam ne mooy Pape Thiaw daf ci dal di def erreur ci ndorteel ga ndax kat joué woon na ak li nga xam ne mooy ab équipe boo xam ne amuloon attaquant de pointe xëy na sax man bokk naa ci ñi gëmoon ne sax équipe bi war na mën a def dara waaye nag njëriñu attaquant de pointe ñu ngi koy soog a xam ci deuxième mi-temps bi xëy na waaye conséquence u jouer sans attaquant de pointe it dal nañ koy xam lool ci premier mi-temps bi ndax daj nañu daanaka xaw nañu daj li mburu di daj ci taal Brésil téeñu voilà di ñu football half field maanaam dañu xaaj terrain bi bàyyi seen wàllu fële dal di ñëw bokk ak ñun suñu xaaj bi di jouer ak ñun di créer nu mu leen neexee Sénégal mënu ci tus ñuy def nag li nga xam ne mooy pressing bu gaaw bu ñu téye bal bi ñu daw songuñu Sénégal nag bu Brésil téye bal bi mu taxaw di ko seetaan li bokk na ci gënoon sonal voilà xëy na loolu nag ñàkkoon attaquant de pointe bokkoon na ci ndax fixé wuñu woon seen défenseur ñu am fit ba bëgg a dee di génn nu mu leen neexee dañu attaqué Vinicius Junior dal di def ay contrôle créer fa ay ballon dóor na fa ay tir cadré voilà fu nekk dal na fa def bal Matheus Cunha Rodrigo Estevao ku ci nekk dégg nga maam jógee fële di def lu ko neex Sénégal mënul def dara voilà léegi moo ngi noonu loolu premier mi-temps bi nga xam ne Sénégal def na ko performance bi ci gën a baax ci premier mi-temps bi mooy jàpp yi nga xam ne Edouard Mendy jàpp na ko ci bal mu toll ci ñeent bal yoo xam ne bu ci nekk mënoon a dugg Mendy daal di koy jàpp loolu nag nekk loo xam ne dafa bokk rek ci bal yi nga xam ne Brésil cadré na ko ndax lum néew juróom benn bal daal dinañ koy am ne ci ay tir cadré loolu yëpp mu ngi xew ci premier mi-temps Edouard Mendy moom mën nañu jàpp ne ci moom la ñuy doore sax li nga xam ne mooy jàngat bi ndax moom bu ñu xoolee ay performance am mën nañu jàpp ne joueur bi gënoon taxaw ci équipe bi ci premier mi-temps bi moom la woon wax naa leen ko léegi ak ñeent bal yi nga xam ne jot na ko jàpp te bu ci nekk mënoon dugg waaye li nga xam ne mooy jafe-jafe bi mooy relance ba tey ji da ci am problème Edouard Mendy daal xam naa ne loolu moom du changé ndax xëy na li des ci carrière am li passé ko ëpp léegi te mu bàyyi xëy na kon kooku amatul lu muy jàng fi ne waaye loola moom mën nañu jàpp ne xëy na ab nattu la ci moom ba tey ji mënul jouer ci tànk yi relance yi mu doon def bal yi dafay dellu si rek léeg-léeg dafay jël bal dal di koy jox directement ab joueur Brésil mu dal di koy jël ñëwaat loolu gis nañ ko mu def ko li ay yoon ci li nga xam ne mooy premier mi-temps bi kon kooku di Edouard Mendy loolu mooy jafe-jafe jàpp gi moom amul ci problème ndax toujours mu ngi def présent voilà bal yi nga xam ne jot na dugg xëy na amul ci benn pexe loolu nag suñu xoolee bit yooyu mu ngi jógee ci kooku ñuy wax Estevao ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Casemiro voilà Estevao joueur Chelsea football club la moo dugal bit bu njëkk bi ci li nga xam ne mooy 27e jàpp 28e minute ki nga xam ne mooy Casemiro moo dugal ci li nga xam ne mooy 35e minute loolu mooy ñaari bit yi nga xam ne Brésil am na ko léegi nag bit bi nga xam ne Estevao dugal na ko boobu mën nañu jàpp ne voilà erreur défensive la wala bokk ñu gis ne xëy na pexe moo amul woon ndax kat ki nga xam ne mooy Casemiro moom nag kii di da ñuy wax que Matheus Cunha moo def appel daw di dugg ci biir surface yi mu bëggoon ko def passe bal bi nag suñuy défense dal di koy dévier mu dal di koy dem ci ki nga xam ne moom la ñuy wax Estevao Willian bi nga xam ne joueur Chelsea football club la fekk moom mu ngi jóge ci côté aile ba na la di ñëw moom kenn libre lool moom amul ci coono sax moom bal bi mu ñëwee contrôlé wul deful dara dafa ñëw rek dal di dóor bal bi dal di dugg muy bit boo xam ne moo njëkk ci match bi libre na daal erreur marquage la wala boog dañ ko bàyyiwul woon xel wala sóoraale wuñu ne xëy na bal bi mën na fa yeggi ndax kat dul woon passe bu dem ci moom waaye nag dañ ko dévier suñuy défenseur ñoo def loolu mu dem ci moom mu dal di koy dugal loolu mu ngi xew ci 28e waaye nag bi ñu dawalee quelques minutes après Casemiro dugal biir boo xam ne moom wér na leer na ci ñëpp ne erreur marquage am na ndax benn bal arrêté boo xam ne Brésil amoon nañu ko bi ñu koy dóor Casemiro dañu jàpp ne sax xëy na dafa hors-jeu waaye ndekete dara xewul suñuy joueur ñoo nelaw rek bàyyi ko foofu bi bal bi jógee rek moom mu daw dugg voilà xëy na gars yi waroon a ànd ak moom dugg defuñu ko ñu taxaw di xoolee Casemiro daw dugg ñu nekk fa di signaler mu jël temps am dugal bal bi kon loolu mooy deuxième bit bi foofu mën nañu jàpp ne ba tey erreur défensive la ba tey ñu gis ne kenn marqué woon ko erreur marquage am na ci li nga xam ne mooy match bi ci bit yooyu nga xam ne Sénégal am na ko voilà ak yeneen i occasion yoo xam ne Brésil am na ko yoo xam ne xëy na mënoon na ko dugal waaye Mendy nekkoon koo xamante ne daf ci amoon taxawaay bu am solo kon jàpp naa ne li gënoon métti ci match bi mooy 35 premières minutes yi nga xam ne Brésil joué na ci bat marqué ci 2 buts Sénégal amul woon li nga xam ne mooy benn taxawaay bu am solo défensivement offensivement nag voilà kaw ga kiit kere wuñu woon tous defuñu woon li nga xam ne mooy pressing Brésil fu ñu téye bal bi Sénégal dafay taxaw di xoole defuñ benn pressing ci seen kaw loolu taxoon ñu jël seen temps xaaj terrain bi bàyyi seen bos fële ñëw bokk ak ñun suñu bos di joué ci ñun voilà ci li nga xam ne mooy genn wàllu terrain muy lu ruslu lu gàccalu ci Sénégal gi nga xam ne boobu loolu Angleterre bu yàggul def fi ay match yu baax mais tey xàmmewuñu leen ci li nga xam ne mooy premier mi-temps bi xëy na deuxième mi-temps bi sax am na lu ci positif xëy na nañ ci léegi mais premier mi-temps bi moom dara doxul offensivement équipe bi doxul défensivement naka noonu Brésil bu Sénégal téye bal bi dañuy daw songu ñu def ay pressing ba dañuy am problème sax génnee bal bi loolu nag ñun mënuñ ko woon def ñun tam xanaa waaye dañuy leen di taxaw di seetaan Iliman Ndiaye day daw wàcc si ki nga xam ne mooy Ismaïla Sarr naka noonu léeg-léeg sax moom sax mu daw def benn pressing mais buñ defee passe rek après moom tam dafay
dafay daw ñëwaat voilà maanaam défendre boo xamante ni amul woon benn solo du doon final du demi final match amical la il faut nga génn jouer ak li nga mën comme ça boo amee ay faay ñu mën ko gis mais nag di jouer benn match amical boo xam ne xëy na yaa ngi ci natt sa bopp ba noppi di ragal di défendre amul sens benn sens amu ko loolu lañ jàngat nag ci 40 wala 35 premières minutes yi doxul woon dara moo xam ci suuf wala ci kaw Edouard Mendy rek a doxoon Edouard Mendy di gardien bi 2-0 yooyu nga xamante ne Brésil dal dina koy dóor ci li nga xam ne mooy premier mi-temps bi looloo jeexal nag li nga xam ne mooy match bi dina ñëw ci li nga xam ne mooy joueur yi kenn par kenn ci li nga xam ne mooy seeni performance xëy na waaye bu ñu xoolee li nga xam ne mooy statistique yi foofu da ngay gis ne carrément Sénégal am na lu mu amoon ci match bi mooy téye bali di ko passante ndax loolu képp la ëppalee Brésil daanaka sooy xool lu dul loolu Brésil moo ñu ko gën le Sénégal moo ëpp lu mu def ay passe ndax suñu xoolee bana match bi yëpp Sénégal dal dina am li nga xam ne mooy 11 tirs ak benn tir cadré 325 ci ay ballon lañ dal di passante maanaam ñetti téeméeri bal ak ñaar fukk ak juróom Brésil defut loolu Brésil 288 ballon képp la ñu passante seen biir waaye ku xam Ancelotti xam ne moom jeu bu gaaw la xam voilà benn ñaar rek dem na dugal mbaa mu dégg maam seet nu mu def mais téye bal bi nekk ci gannaaw di passante loolu du ay mbiram Sénégal nag tey ji bal bi ñu doon passante li ci ëpp ci ginnaaw lañ ko doon defee mënuñu woon créer dara lañ mënul woon créer ci kanam voilà Brésil bi nga xam ne wax naa leen ne Sénégal ko ëpp lu mu téye ballon ndax def na li nga xam ne mooy 288 passes yooyu am na ci li nga xam ne mooy 14 tirs maanaam fukki bal ak ñeent door na ko mu jëm ci suñuy kan lu toll ci 6 cadré na ko voilà 6 tirs cadré la Brésil am loolu nag suñuy xool da ngay gis ne gars yi lu am solo la ci équipe boo xam ne bëgg naa gagné Sénégal nag bi mu amee ballon bi téye ko lu toll ci 325 ci ay passes ñu def ko ci 53 possession de balle léegi nag 53% boobu Sénégal 11 tirs am na ko ci waaye benn cadré la am maanaam 90 minutes Sénégal benn ballon la cadré loolu nag maanaam pour nga dugal loolu moom xam ngeen ne mënul woon nekk sax Sénégal égalisé ndax bu fekkee yow mënuloo cadré lu dul benn bal fooy dugalee ñaar loolu mënul nekk kon moo ngi noonu Brésil ñoo ñu gënoon pare gënoon ñu bëgg match bi offensivement it ñoo ñu gënoon taxaw lii moo xew Sénégal lenn la ko ëppalee ci match bi mooy possession de balle 53% contre 47 loolu képp la Sénégal am ci match bi loolu Brésil moo ko gën le ëppale ko rawatina nag li nga xam ne mooy premier mi-temps bi nga xam ne moom li gën a bon ci match bi mën nañu wax ne ci lañu ko am ndax kat bu ñu xoolee premier mi-temps bi Brésil boobu ma leen di wax ne moo téewoon Sénégal sëpp ko 9 tirs am na ko dal di cadré 6 maanaam Brésil seen tir cadré yëpp 6 yi ci premier mi-temps bi lañu ko dal di am deuxième mi-temps bi ñëwee amuñ dara sax Sénégal moom 7 tirs la amoon benn bi la cadré deuxième mi-temps bi mu ñëwee cadré wul dara kon liñ ciy déggee mooy deuxième mi-temps bi kenn ci ñaari équipe bi cadré wul loolu tane na ci ñun ndax moom xëy na ñun dugaluñu waaye Brésil it dugalul te cadré wu te loolu nag dafay wane ne li ñu joué bu deuxième mi-temps bi moo gën loolu nag mu ngi xew gannaaw bi Pape Thiaw defee ay changement Pape Thiaw dafa dal changement ci kii di Pape Matar Sarr kooku di Pape Sarr dafa gaañu muy Pape Matar Sarr ñu dal di ko remplacer ki nga xam ne nag mooy Iliman Ndiaye dal di dem ci digg bi voilà ci loolu nag la ñu indee Nicolas Jackson muy joué point bi Jackson duggee nag ci la match bi changé Sénégal li mu am yëpp bi Jackson duggee la ko am képp kuy critiquer Jackson xamal li ngay wax buñ jàpp ne attaquant moom dugal ab biir rek kay tax ñu jàpp ne attaquant nga ñu bëri foofu la ñuy juumee voilà Jackson bi mu duggee tey ji gis nañu njëriñ bi nga xam ne am na ko ak li ñu manqué woon ndax pressing bi mu doon def ci kaw amul kenn ku ko doon def ci équipe bi te loolu nag permettre na équipe bi mën a génn voilà nokki bu baax taxoon sax ñu am li nga xam ne mooy 50-50 suñu diggante ak Brésil ndax fu Brésil téye ballon bi yéeg am lu mu créé Sénégal moom dina yéeg am lu mu def li ñu koy xamee mooy Sénégal moo téye woon possession bi sax ci deuxième mi-temps bi ndax 53 possession ba tey dañ koo téye waaye yemul ci loolu Brésil 5 tirs la am Sénégal am na 4 Brésil cadré wul dara Sénégal cadré wul dara ñoo fa yem voilà bu ñu xoolee nag passe yi Sénégal def moo ëpp yi nga xam ne Brésil def na ko mu ngi toll ci 159 Brésil 136 kon deuxième mi-temps bi Brésil ëppale wuñu dara la ñu ëppale wul kon deuxième mi-temps bi ñuy def moo gën fuuf premier mi-temps bi lan moo ko indi mooy attaquant de pointe bi nga xam ne manqué woon nañu rawatuñu mu doon koo xam ne du taxaw dafay def ay pressing te gis nañu ay yoon Jackson moomu yéeg wàcc kon ci côté du gauche foofu dal di jël ci bal bi wala léeg-léeg mu ñëw ci digg bi voilà dal di fexe ba bal bi dellu ci kaw maanaam déplacement yooyu mu doon def ak ni mu doon fixé gardien beeg défenseurs yi Brésil yi bokk na ci li gën a dimbala Sénégal xëy na jëlaatuñu yeneen bit mais la ñu joué premier mi-temps bu ñu ko continué woon 4 la ñuy jël jàpp 5 loolu mënuñ ci woon dara ndax 6 tirs cadré ci benn mi-temps ku ko am loolu soo ko amaatee deuxième mi-temps mën nga am lu ëpp lool ci ay bit kon daal boo ko jàngati ci tënk da ngay jàpp ne Sénégal lenn la amee ci match bi lu mën a jàngat mooy possession téye na ko défensivement am na lu ñu war a liggéey bu baax a baax ndax équipe bi des na offensivement nag mën nga jàpp ne équipe bi voilà ba tey ji des na léegi nag mën nga jàngat ci ne Sénégal mënatul jouer sans attaquant de pointe ndax Jackson bi mu duggee dal dinañu war ne Sénégal mënul jouer sans attaquant de pointe ndax loolu bëri na loo xamante ne mën na ko indi nii jafe-jafe ci côté défense bi ndax bu ñu xoolee attaquant de pointe bu fa nekkul équipe bi dafay souffrir attaquant de pointe du pour attaquer rek mais pour défendre itam ci la bokk loolu nag tey ji jàngat nañu ko mais lu dul loolu
noonu Sénégal Brésil moo ko gën le fuuf ñoom la ñu bëggoon am nañu koy jël nañu seen revanche waaye itam gis nañu ne équipe retrouver na confiance am ñoom waa Brésil te mel na ni lañ doon togg fi mu ne nii ñor na amatul lenn lu ñuy ragal ndax ku gis nañu joué tey ji contre Sénégal da ngay xam ne équipe la boo xam ne am nañu confiance expérience moom waxuñu ko ndax joueurs yu bari yoo xam ne wootuñu leen woon léegi dellu si waat nañ ñoom Casemiro gis nañu leen ay Fabinho voilà kon moo ngi noonu lii mooy jàngat bi nga xam ne mooy njëkk